8h52, retour sur le plateau de Yeewu Leen. Tout le monde est là. Kiara, bisous, Alfie, Kia, Ndeye Mado et les gens qui sont derrière, les derrière. De derrière dirigé par Tonton Mac, de derrière Alfie ngi guur café ñun ñu ngi àggali suñu matinale 8h52 mooy doog a jot. Alors comme promis ak Kiara tey on parle de diversité encore hein, et de ces conseils que tu comptes donner pour les Sénégalais qui sont en Italie, les Italiens qui comptent venir au Sénégal, ceux qui sont retraités. Alors, parle-nous de ça. Voilà, aujourd'hui pas de stéréotypes, mais voilà. Et je reviens juste d'Italie et à chaque fois que je pars là-bas, je me rends compte vraiment du lien qu'il y a entre les deux pays, donc le Sénégal et l'Italie. Et donc aujourd'hui, je crois que c'est le moment pour les institutions aussi de chercher, de développer un petit peu les rapports qu'il y a, surtout pour améliorer les questions bureaucratiques des gens qui travaillent, soit des étrangers qui travaillent au Sénégal, soit des Sénégalais qui travaillent en Italie. C'est pour cela qu'aujourd'hui, on va présenter les patronats Inca Sénégal. Donc, c'est une institution privée qui fait partie du syndicat italien CGIL et qui offre des services d'utilité publique de défense et de promotion des droits de la personne et qui concerne les domaines du travail, de la santé, de la citoyenneté, de l'assistance sociale et économique et surtout des questions, aide à résoudre des questions et les problématiques qui sont liées à la retraite. Et disons que le bureau Inca au Sénégal joue un rôle d'information et d'orientation pour les Sénégalais qui veulent émigrer en Italie, les Sénégalais de la diaspora qui décident à un certain moment de faire retour au pays et pour les Italiens qui sont immigrés ici au Sénégal. Alors c'est un bureau de l'ambassade il collabore avec l'ambassade, voilà, mais ça fait partie du syndicat, d'un syndicat italien qui s'appelle CGIL, donc qui aide les travailleurs dans le domaine du travail. Service créé par des Italiens ou par des Italiens, par des Italiens, mais auxquels il y a beaucoup de Sénégalais qui participent et qui travaillent, soit ici, soit en Italie. Pour les orientations. Bon, il y a les autres pays d'Afrique aussi parce que CGIL c'est toute l'Italie. C'est présent dans 27 pays dans le monde, donc dans des autres pays, je pense au Maroc par exemple. Et on a rencontré les responsables de Inca Sénégal lors de la journée pour la défense des droits des migrants qui a été organisée le 27 janvier dernier et qui a vu la présence de Morena Piccinini, qui est le président Inca, et aussi du consul Domenico Fornara de l'ambassade italienne et aussi des autres professionnels des syndicats italiens et sénégalais et des institutions des deux pays. On peut aller regarder les reportages pour voir ce qu'ils nous ont raconté. Après, je vais expliquer un peu les services qu'ils donnent pour les Sénégalais et les Italiens qui sont intéressés. Allez. Ciao, buongiorno. Alessia, c'est bon. Voilà, donc ça c'est... Voilà, ça c'est l'image de la journée qui a été organisée ici au Sénégal. Ouais, vas-y. Voilà, c'est la journée qui a été organisée le mardi passé et on peut voir donc les responsables, bon, le consul Domenico Forla qui est en train de parler et les autres membres des syndicats italiens qui font partie aussi des institutions sénégalaises et italiennes. Donc, comme on a dit, les domaines dans lesquels Inca s'occupe sont les domaines du travail, de la santé et du bien-être, pas le bien-être des Madois, la migration et de l'assistance économique et sociale. Pourquoi c'est important aujourd'hui que les gens sachent? Parce qu'il y a beaucoup de gens qui ne connaissent pas les bureaux et les services que ces bureaux donnent. Par exemple, pour ce qui concerne le travail, donc ils s'occupent de tout ce qui est chômage, retraite, perte d'un membre de la famille qui a droit à la retraite ou à une assurance. Par exemple, je fais un exemple pratique. Une veuve sénégalaise
qui a perdu son mari, qui a travaillé des années, par exemple, en Italie, et elle ne sait même pas qu'elle a le droit, par exemple, à la retraite, ou bien ou avoir de l'argent par rapport à une assurance que Marie avait. Donc, le bureau ici au Sénégal aide ces femmes-là à demander la retraite dont elles ont droit, par exemple. Important. Donc ça, voilà, elles aident en fait à remplir des formulaires, à présenter des dossiers et disons qu'en général c'est une consultance tout ce qui concerne ces genres de pratiques et aussi orientation aux gens qui ne connaissent pas leurs droits. Donc ceux qui font partie des Sénégalais qui ont travaillé en Italie. Aussi les Sénégalais qui décident de revenir et qui ne savent pas comment demander la retraite. Il y en a plein qui ont travaillé en Italie pendant longtemps et qui sont revenus sans pour autant savoir qu'ils ont la possibilité de gagner. Voilà, entre les données qui sont données par le site de Inca, il y a 18 000 dossiers ouverts, donc 18 000 pratiques ouvertes de Sénégalais et qui sont encore ouverts. On peut dire, comme je disais tout à l'heure, donc Inca est présent dans 27 pays au monde et son équipe est formée par 570 professionnels entre avocats et des médecins du travail qui aident justement les gens dans leur dossier. Et disons que Inca est né dans les années 50 pour aider les immigrés italiens, parce qu'à l'époque, c'était l'époque de l'immigration massive des Italiens à l'étranger. Donc, pour aider les Italiens à s'intégrer dans les pays où ils décidaient de partir et aussi à réclamer leurs droits en tant que citoyens italiens, parce que ce n'était pas évident. Donc, ce qu'il fait aujourd'hui, mais vu les relations qui sont en train d'augmenter avec les étrangers qui sont en Italie, qui sont présents en Italie, entre autres la diaspora italienne qui est très nombreuse, donc Inca aide aussi ces migrants-là dans le même processus. Donc, en fait, c'est basé sur l'idée de l'universalité des droits. Donc, tout le monde a le droit. Voilà. Et donc, il s'occupe aussi du domaine de la santé et du bien-être. Donc, tout ce qui concerne les accidents du travail et les maladies professionnelles et la disabilité. Par exemple, un Sénégalais qui a travaillé des années en Italie et qui revient au Sénégal et qui développe une maladie liée au travail, il a le droit de demander une retraite, une pension par rapport à ça. Souvent, les gens ne savent pas. Donc, ils peuvent être supportés par les avocats de Inca qui va les aider à compléter des dossiers pour demander justement ça, la pension. Mais comment ils travaillent? Est-ce qu'il faut aller vers eux ou est-ce que c'est eux qui viennent vers les étrangers? Parce qu'il y a un réel manque d'informations par rapport à ça. Voilà, il y a beaucoup de gens qui ne connaissent pas. Il y a des étrangers qui ne savent même pas que Inca existe. Non, même les Italiens, ils ne savent pas parce que aussi ils aident les Italiens. Après, je vais donner les adresses parce que le bureau c'est à Point-E, donc c'est très facile. Non, mais c'est les gens qui doivent quand même aller là-bas et essayer s'informer. Où est-ce qu'ils se trouvent? À Point-E, donc l'adresse c'est rue de Chess, angle rue de Fatigue à Point-E. Je donne aussi les numéros. Donc, le téléphone, c'est le 33 824 46 64 et encore 78 10 49 446. Voilà. La mail, c'est senegal@inca.it et les bureaux sont ouverts du lundi au vendredi à partir de 8h30 jusqu'à 13h30. Et je voulais aussi ajouter, donc, on a vu qu'ils s'occupent du travail, tout ce qui est pratique de chômage, retraite, etc. Et santé, donc accident du travail, maladie professionnelle, disabilité. Et migration, donc on a vu qu'ils s'occupent des immigrés et des émigrés en même temps. Et puis encore assistance économique et sociale, donc tout ce qui est lié à la maternité, à la paternité. Accompagnement dans les difficultés économiques et encore disabilité. Et surtout aussi, ce que les bureaux cherchent de faire, c'est de combattre toute forme de discrimination et qui sont liées par exemple au travail en noir, parce que malheureusement on sait aussi que... Est-ce qu'il faut être doté avoir la nationalité italienne pour pouvoir... Non, pas du tout. Okay. En fait, toute personne qui a eu un lien de travail avec l'Italie, que ce soit en noir ou que ce soit régulier, il peut aller vers Inca pour s'informer sur les problèmes. C'est très important. Surtout pour ce qui concerne les femmes des Sénégalais qui ont perdu leur mari, par exemple, et les Sénégalais que jusqu'à présent, ils ne savent pas comment réclamer leur retraite après avoir... Donc, je pense que c'est un service d'orientation important. Je vous ai donné les adresses. Donc, si vous voulez, si vous avez des doutes, si vous avez quelqu'un dans la famille qui a envie de s'informer,
s'informer et même pour les Italiens qui sont présents ici, voilà, pour s'informer aussi. Et surtout, j'espère que... C'est du ñu wàcc de du pare de waaw demal rek. J'ai presque terminé. Parce que comme la présidente de ICA a souligné lors de la journée des droits des migrants, ce qui est important, c'est accélérer le processus de communication entre les deux pays et chercher de créer vraiment des pactes bilatéraux entre les deux pays pour, disons, rendre plus rapide et faciliter les pratiques bureaucratiques. D'accord. Est-ce que les sans-papiers, comme Mado a dit tantôt, peuvent bénéficier de leur service? Bien sûr, ils peuvent aller pour avoir une consultation, même les sans-papiers italiens qui sont au Sénégal. D'accord, ils peuvent aller voir... Moi, tu es maintenant. Oui, je dois faire la nationalité sénégalaise. Oui. Mais il y a quelqu'un Elle a un passeport sénégalais. Il y a quelqu'un, souvent, tu sais, il y a quelqu'un qui me dit le Sénégal sera jamais de toute façon ton pays. Elle sait pas. Non, c'est sénégalais. Nous on t'a adopté. Merci Chiara pour ces infos importantes pour yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkk Italie nekk ay sénégalais wala ngeen jógee Italie liggéey fa lu yàgg ñu di Sénégal te xamul leen ni am ngeen ay droits donc dem leen ngeen seeti bureau boobu voilà donc mu ngi tudd Inca c'est ça. bureau Inca mu ngi nekk point E joxe na numéro de téléphone bi donc profitez leen ci seen liggéey. On va faire tout de suite dugg ci waañ bi ak Alfie tey daf ñuy toggal lu saf-saf ak xorom juste le temps ñu xool pibu Sofia et puis ñu dellu si pour mu toggal ñu ko. Sofia la ñu àndal beurre bi ci vitamines yu bëri tey moom la ñuy toggee suñu pâte au thon. Au thon Pape Cheikh comme niñ ko annoncé sànq. tey recette salée donc soo gisee tey ñu andi ay pâte au thon nit ñi dañu am faral di lekk ay pâte accompagner ko ak yàpp wala ginaar. te les pâtes ça se marie très bien avec du thon. waaw moo tax tey ñu fas yéene defar des pâtes au thon. kon tey dugguñu Italie benn yoon ak Chiara. gis nga de dañu gunge Chiara Italie jël ay farfalle. farfalle. des farfalle. mooy italien nag ñoo ngéwéle farfalle. farfalle. cannelloni. donc mooy pâtes yi nga xam ne dafa mel ni papillon. bii du macaroni. déedéet. bi mooy farfalle. da nga namb macaroni. macaroni laa ko nga jëlee macaroni xalaat 700 fële boori Grand Yoff noonu ci mer Mbuub. donc teg nañu sunu ndox. Pape Cheikh defal la ko tufe. def nañ sunu ndox. donc dañuy xorom. xam nga de préférence ndox yi ñuy teg pour togg ci pâtes yi. dañuy def ndox bi. def si xorom. waaw donc xorom bi day yéexal bax bi. moo tax dañu war a bàyyi ba ndox bi baax ñu soog a xorom ndox bi. yow déggal li nekk mag mat naa bàyyi ci réew de ak a âgé parce que d'habitude ñoom jigéen ñi buñ ko dee defar dañuy baxal. waaw dañuy teg ndox rek def xorom léegi da nga ko fay bàyyi doo gis mu bax day fay frémir. def xorom. waaw def ndox. def ndox da ngay def ndox ba ndox bi bax nga soog ko xorom. ok donc ñu jël sunu pâte rek def ci biir. farfalle yi. farfalle. italien yi riis nag farfalle. donc bàyyi ko mu ñor pendant 10 minutes Pape Cheikh parce que ay pâtes yu gaaw a ñor la. yu farfalle rek. waaw parce que c'est les meilleurs produits yu Sofiex di defar. waaw bokk na ci yii nii. donc fii nii ci beneen poêle bi. def nañ fi benn soble. def ci benn laaj ak benn doomu kaani rosi. donc moom la ñu def ak tuuti épice def nañ ci cumin def ci tuuti fenouil. ak herbe de province. ok donc moom la ñu bàyyi nii mu mijoter. léegi bi benn boîte thon la thon nature à eau bu ñu dajji. donc dañ ko ciy def directement. xaw koo saaf tuuti. waaw xaw ko en attendant farfalle yi di baax. en attendant farfalle yi di baax. donc Pape Cheikh. farfalle bi su bindal ma lii ci Facebook bi. ma changé casserole bi. bindal ma farfalle ngeen wax ci lu leen neex. waaw farfalle. ça veut dire papillon. xoolal yow kenn laaju la bàyyi ñëw suñu farfalle rek. Pape Cheikh ça veut dire papillon. papillon d'accord papillon donc Pape Cheikh. ñu jël yéen lii neex na de farfalle. ñu jël sunu sauce tomate. waaw. moom tam def ci biir. ci thon bi. ci biir sauce bi. sauce bi nga xam ne yéen a fay naan pimenté sucré salé pimenté sans danger. consommable sans danger. waaw donc dafa nekk loo xamante ni c'est vite fait soxlawul muy yàgg ci taal bi. waaw donc soo xawee yàqamti comme kii yaa rek. da ngay jël vite fait rapidement. parce que sànq yow lañ doon wax. xam nga Bamba mi war na lekk ci pâtes yi.
ah xale yi dañu xam nga xale yi dañu bëgg pat. xale yi dañu bëgg même farfalle yi xale yi dañ koy lekk. waaw waaw. moom farfalle tey dina ko bu ñoree rek Pape Cheikh ba nga jël sa fourchette rek. capp benn yàlla boo dooli ñaar ba ñett. surtout que keroog yaa ngi ñu koy wax il faut di varier ndekki yi du lu sucré rek la ñu mën a ndekkee. mën nañu ndekkee lu saf lu saf. waaw blinis yi ñuy defar mën nga defar sa ay blinis def ci fromage. ok donc dañuy jël crème fraîche. légère bi. donc moom lañ koy ñuluke. dañ koy ñuluk. dañ koy ñuluk donc kenn du ko ñulukee ndox suñu crème fraîche Pape dañ koy ñuluke. donc ñu def ci. sotti ko ci sauce bi ngay togg. def ko ci sauce bi. d'accord. pour mu andi toute onctuosité. ok. neex ci goût. ouais. donc suñ pâte yi ñoree ñu jël suñu beurre Sofia. xam nga moom du mën a ñàkk ci togg bi. enrichi en produits laitiers. riche en vitamines A et E. donc dañuy jël bu pâte bi ñoree rek ñu jël tibb ci lu toll ni kudd. donc def ko si pâte bi pour pâte bi bañ a wow. ok léegi le temps ngay loqati sa beurre ba di ci def ba sa farfalle di ñor. dañuy xool suñu xarit yi parce que ñoo diggee woon nii dañuy delloowaat buum ca mboy ga rek ak woote yi xam nga GFM en fait moo taxoon ñu xaw a dëxëñ tuuti woote bi en direct doon leen bàyyi ngeen di dugg mais comme dañu leen ko tàmmal te gis nañu ne ak fu ngeen mënti nekk da ngeen di bëgg di partager ak ñun ay ondes positives loolu moo tax tey ñu jël leen ci téléphone bi ñu xool ki nekk ci ligne bi allo. allo. kooku. mbokk mu baax dëkk Touba. ah. mbokk mu baax dëkk Touba. mbokk mu baax bu dëkk Touba. waaw foo dëkk ci Touba. xolu Touba. de dégguma bu baax de nga ni fan nga dëkk ci Touba. ci xolu Touba jumaa ja. yaa ngi xolu Touba. waaw ci boori jumaa ji nga dëkk. waaw. waaw kon de yow yaa ngi ngëneel fi mu ne nii. waaw di bëri sax. fa nga jullee fajar tey. fa nga jullee fajar. waaw non du ma sa jëndee fajar sa te yu baax fajar la. da nga. dama laa yéene lu baax ci fajar bi. da nga. dama laa yéene lu baax ci fajar bi. Ndeysaan oh yéene nga ko ku baax. waaw. loo ma yéene noonu ci fajar gi. lépp rek lépp lu baax rek. Ndeysaan mbaa ñaanal nga ma bi nga duggee ci jumaa ji. lépp la la xam nga Touba moom suñu dëkk la. ñun mooy suñu capital noo tudd. man Abo laa tudd. Abo. waaw. waa Touba nag daa bëri Abo Xaadim Baali Maam Jaara Buso. ah Touba neex nag ah. donc yow nga ca fajar àndandoo ak ñun. waaw dama bëgg ci xaalis yàlla bi rek. nga ni. ma ne bëgg ci xaalis yàlla bi rek. da ngaa bëgg ci xaalis yàlla bi. waaw. Ndeysaan bëgg nga li ñëpp bëgg. waaw bëgg nga loo xam ni day wax dëgg yàlla yuusu newoon na. su ma ci amoon saako dootuma ne. soo ci amoon saako waaw loolu wér la woon jeex na yow yaa ngi tudd Abo dëkk Touba. waaw. ayca jël nañ numéro téléphone bi ca kanam bu ñu la woowee ne la am nga fi temps bu mu la bett te xam ne yu baax yi yéen lañ ko jagleel dégg nga. allez bonne chance ñu ngi lay gërëm bu baax 300000 kan moo ci nar a dal tey xamuñu woote leen ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi ku dugg ñu waxtaan ak yow et puis nga mën a yokk sa wërsëgu am ci yu baax yi ñuy séddale Alfi mu ngi baxal farfalleem ba noppi soosam mu ngi ñor. mi ngi ñor léegi dañu dagg sunu ay herbes aromatiques Pape Cheikh lu nit ñi di faral di consommer. muy persil coriandre wala basilic. tey dañu jël basilic ak coriandre def ci tuuti persil. donc dañuy bàyyi ba sauce bi ñor. ñu fay gaz bi soog ci def herbe yi. donc dina ko aromatiser ba pare may de digestion bu facile. ok donc ci kanam rek le temps que ngay pare farfalle yi di ñor. ñun ñëpp on t'a à l'œil. ñu yàq tubaab naan jeter à l'œil ñii seetaan ils t'ont à l'œil c'est-à-dire tout le temps dañuy suivre li ngay togg juste vous rappeler que ñu ngi àndandoo ak Post One alors Post One nag mi ñu àndal mu ngi leen di ñaanal mardi bu neex mën ngeen a profité nag ci li mu jagleel client yi ndax xam ngeen ko démb rek maa ngi koy expliquer ni bu fekkee da ngay yónnee wala ngay jot xaalis Post One mu ngi ci bépp bërëb boo xam ni dañu fay yónnee wala ñu fay jot xaalis maanaam ay partenaires agréé la am foo mënti dem ci Sénégal koñ boo mënti dëkk fépp foo gis ni foofu am na ay service transfert d'argent boo fa duggee mën nga laajte Post One parce que yi fi gën a moins cher moo leen gën a moins cher 200 francs donc ngay fay pour yónnee xaalis alors mën nga yónnee junni ba ay millions yooyu yëpp nag Post One moo ko jagleel ay clientam bëccëg bi bureau de poste bu ngeen mënti dem mën ngeen fa fekk Post One samedi bi passé rek ci ngoon gi ci seetu bi Post One ñëw nañu fi yebbi seen ay teranga ay piis ak it ay t-shirt ak yu baax yoo xamee ni client yi la ñu ko bëgg njukkalee Post One nag mi ñu àndal laa leen di fàttali ni moom moo fi ne ba noppi itam moo gën ci lépp loo xamee ni jëm na ci wàllu yónnee wala jot xaalis donc fu ngeen mënti demati wala bu ngeen dee wax ak koo xam ni daf leen war a yónnee xaalis bëgg nañu ngeen ni ko na ko jaarale ci Post One mi nga xamee ni moom la ñu àndal alors depuis démb ñu ngi wax ci Saint-Valentin
mbëggeel Mado ak sa phrase reprend sànq lan nga wax nga ni. Je t'aime comme le poisson aime l'eau de la mer. Waaw. Si je te vois pas mon cœur non, si je te vois pas mon cœur frigidaire. Et quand je te vois mon cœur congélateur. Alors léegi dama bëgg ku nekk wax ma ci wolof loo xam ne daf koy wax souvent pour dëggal mbëggeelam comme ni nga wax léegi nii su ma la gisee sama xol bi day frigidaire am ñu naan je t'aime comme poisson aime l'eau alors Bijou wax ma benn phrase ou benn baat ci wolof boo xam ne d'habitude doo koy wax ak ki ngay bëggante loo koy gën di wax. damay rus waay. boo waxee rek amul problème yow li nga fi laaj ba ki démb yaa rus nii pour wax ci mbëggeel. dama timide yow nga xam ne yaa def buzz yaay xale buzz fi mu ne nii. dama timide yow ba li ñuy def waay. nga xam ne yaay xale buzz Sénégal yëpp xam nañ ni dara safu la ndekete c'est comme yaa ma mën a laaj bi ma laaj keroog j'espère que je dis. ci people yi di nga wax ci sa bopp. yaa def buzz de. léegi wax image qui a fait le buzz cette semaine. ou un mot boo xamante ni da nga koy wax d'habitude. en wolof d'habitude c'est pas en wolof nag wax dëgg yàlla. léegi loo koy faral di wax d'habitude. en wolof damay koy ne bébé est-ce que xam nga que dama la bëgg. ay yéen mu ngi rus sax waa kaay rus na waa yéen tànn ngeen ba Bijou rus. oh. love you baby. allez Kia d'habitude lan nga koy wax. je rougis. non amul rus garaawul. On est en famille c'est la télé du Sénégal. tu peux dire ce que tu veux. TFM muy télé chaîne nationale ah. On est en famille miin nañu kër yi n'est-ce pas que miin nañu seeni kër donc jarul ñuy rus on est en famille alors dis-moi rek juste en français nga ko koy wax wala en wolof nga ko koy wax. wala ça dépend ci circonstance. ça dépend moom fu mu génnee yoo xamante ni ci télé bi la ñuy toog mel ni xamuñu dara. fekk ay xale yoo xamante ni miin dem nañu Ngaay Mexe dem nañu Géejawaay dem nañu Pout dem nañu Mbuur fu ne la ñu dem miin nañu Jajj miin Sugeer. kenn mësul gis loolu ba pare di jaay timide quoi ci télé bi mais c'est grave miin nañu sax asamaan si. te xam naa ne bu yàlla ñëwoon ñu ne ko loo mën a ndaaleel waaye ci loolu. dis-moi franchement qu'est-ce que tu lui dis d'habitude. t'es ma vie. t'es ma vie t'es ma vie là. belle phrase alors Alfie yow sa jëkkër d'habitude loo koy wax. loolu moom en espagnol ah. noo ko koy waxee ci espagnol. te quiero mucho. waay mucho. man de ku mu ne mucho ma songu la xeex mucho. Mado d'habitude lan ngay wax sa borom kër. man damay mélange bon en fait je l'appelle Co déjà. le diminutif de chéri Coco. Co d'accord mignon. C'est ma vie. toi tu l'appelles Co. Ouais. Bijou bébé la koy woowee yow noo koy woowee. Mama. fi moom mucho la koy woowee. non Amor la koy woowee. alors yow loo koy woowee. moi je lui dis Co. C'est le diminutif de chéri Coco. Qu'est-ce que tu lui dis d'habitude. moi je l'appelle je t'aime tu sais t'es ma vie. Je t'aime tu es ma vie. oui Cheikh Ndiaye je t'aime bébé. voilà quelle est la phrase habituelle booy wax sa jëkkër pour lui montrer que tu l'aimes. Il faut qu'il me remercie parce que si moi je n'allais pas le marier, personne n'allait le marier avec son caractère. day tànnaas jëkkëram naan ko budul woon moom. du am jabar ndax dafa am caractère. moo ko yërëm takk ko. et tu l'appelles comment. Amore. Amore d'accord. et toi maintenant. alors man. am na comme damaa ngéwéle. déedéet yow ñaari façon ngay am bu tubaab bi ak bu ngéwéle. non bu ngéwéle bi moo gën a fort man d'habitude damay comédie musicale. ah oui tous les jours ah. man damay comédie musicale damaa ngéwéle. may ñu ci. da nga bëgg a may ci comédie musicale may ñu ci Pape. alors d'habitude je prends mon téléphone ma bës benn woy. par exemple woyu Fatou Guewel laa jël fan yi bii laay bës.
neex ngeen de. Merci Pape Samba. Voilà, donc c'est une belle chanson d'amour Fatou Guewel moo ko toggoon à l'époque. Alors bi cassette bi génnee bi ñu ko nee Fatou Guewel cassette CD bi noo ko tuddee mu ne on se sort. On se sort. On se sort en fait la tuddoon album bi. léegi boo ko nee Guewel album bi nu mu tudd mu ne la on se sort. On se chaud la album bi tuddoon. Guewel noo tuddee woy bi mu ne la on se sort. ma ne ko li on se sort sunu xarit la. mu ne ma la saya dinañ laa ko mën a waxee Pape Cheikh ñaar nag maa mënul bàyyi. do cassette bi di jool noonu laa ko defee daa yooyu jool loolu lay xew. Fatou Guewel cassette bi Youssou Ndour de moo ma jàppale ba mu génn. ma ne ko léegi noo ko tuddee mu ne ma on se sort. daal ne boo di kenn du ma on se sort. boo dina ko déedéet yaay on dit on se sort mu ne ko may ma jàmm yéen ay xale intellectuel ñoom. Pape Cheikh Diallo danga maa mënul bàyyi. danga maa mënul bàyyi on se sort laa ko tuddee. album la bu defoon tour du monde. alors woy bi mën ngeen ko seet ci internet bi ci YouTube bi par exemple comme ça ngeen di ko déglu donc ku ne ak ni ngay fësalee sa mbëggeel bis bu jot donc février bi bëgg nañu bis bu jot ku ne di dundu mbëggeel. alors ce qu'on va faire tout de suite mooy enchaîner directement ak Mado tey da nga ñëw indil lu riis muy li nga sañseel ko bijou je sais que Alfi am na ci et que fan yii yëpp sama yaay mu ngi ci def feuille flamme ci wareef ah. exactement comme ni ñu koy waxee maman de Guène moom lanceuse de tendance la léegi nag man damay naan enfin un style pour les femmes fortes mais li ñuy def rek dañuy xool Tata Ngoma bi nga xamante ne spécialiste la ci mode ak conseil en image mu wax ñu nag lan la ñu indil comme tendance. lii la soxna yu am yaram yi doon xaar Ngoma Thiam indi na style bu bees ngir dimbali soxna yooyee lépp lu jëm ci yokk seen taar soxna si jóg na ngir dox ci. dama ñibbi si Sénégal gis ni mag yi dañuy am complexe di sol yenn yére yi ñu bëri muy ñu forte ñi dañuy am complexe solu yenn tenue yi dama leen di habiller ci style boo xamante ni mun na nekk stylu tubaab comme mun na nekk stylu olof tubaab mais dinañu mën a def seen ay chapeau di ko booleeg moom dina chic te du vulgaire. kii ni Ngoma Thiam day sonal soxna yu muuru yi ba ci jigéen yu mag yi suñu ko dégloo mbaxanam yi muy defar jekk na ci bépp soxna. xale yi dañu dugg ci ibaadu bi ñii di voilé wu te voilé wu du mun na la permettre tamit ngay def chapeau yi ñu def. mag yi tamit dañuy nekk ay mag jóge màkk duñu bëgg seen ay karaw di feeñati wala ñu nekk ay kilifa duñu bëgg seen karaw di feeñ ko moo tax tey ma génn ci style bi pour lu nit mën a def rek mu yére tubaab mun nga ko def mu yiw def sa chapeau def sa mbaxana. xeetu tissu yu muy jëfandikoo bari na lu mel ni velours wala wax. mun nañ ko def ci tissu yëpp. velours lainage yi lin bu lourd bi maa ngi koy utiliser pagne tissé bi maa ngi koy utiliser ni koy tuddeeti sax wax yi dama koy doubler di ko utiliser di ko ñaw comme tenue sedd yu France yi wala yu feneen fu sedd mun nañ ko génnee fépp mun nañ ko demee mariage mun nañ ko demee ngénte mun nañ ko demee gala moo tax ma génnee style bi génnee chauve-souris génnee panneau génnee style droite pour ñi nga xamante ne xale yi dinañ ko mën a sol te chauve-souris bi xale dina ko mën a sol bu fekkee ne bëgg nañu képp ko mu jël ay formam. loolu tax na ci xalaatam jëmm ju jigéen mun a am war na ko mun a taaral ci jëmm nit ñi. man daal li ma leen di conseiller muy ku am yaram ki muy ku sew ki muy ku toll ci digg sewan diggante sew ak am yaram bu kenn complexé parce que ñun ñu ngi fi ku complexe tamit na ñëw laaj ñu idée nañu ñëw laaj ñu ay conseil dinañ leen conseiller ci lépp. jigéenu Sénégal nag dañoo jongama ba yàqu. exactement comme ni nga ko waxee seen lépp jongama te fan yii yéen laa bëgg a defanteel
solee mbaxane bi petit tu peux zoomer sur petit, est-ce que tu peux merci est-ce que tu peux ça se voit que ça peut aller avec tout, n'est-ce pas? Ah bonnet la gis nga ko nii c'est très beau. Et puis je vois que matière bi velours la. voilà donc elle a utilisé plusieurs matières parce que moo tax muy wax waxu seddaay bi comme day sedd. nous les femmes on sait pas quoi mettre. Alfi bu jean le sol. donc bijou bu velours le sol donc daal mën nañ ko def même en wax en plusieurs styles. moo xew daal alors vous les femmes fortes exactement donc faites-vous plaisir. Mais moi j'avais une question pour toi. Ce genre de chapeau, est-ce que ça va aussi avec comment les cheveux courts? Exactement, ça peut aller avec tout type parce que le concept c'est de vraiment pour cacher les cheveux. Donc même si tu n'as pas de cheveux comme par exemple Alfie, tu sais, elle a mis elle s'est coupé les cheveux donc du coup elle peut le mettre avec bu bijou pour voir parce voilà, qu'elle a des si cheveux tu veux, courts. on essaie sur toi tout de suite. On essaie avec toi. Ma chérie, je suis désolée. J'ai ma brosse, c'est toi qui vas me le mettre. Non mais Tata Ngoma offrir na leen ku ci nekk ay tenues donc voilà. Il faut me le mettre joli. Donc c'est très tendance. On vous donne l'adresse ci page Facebook bu Yeewu Leen comme ça ngeen mën a profiter ci création yu rafet yi donc ñu ngi koy defal Alfie dégg nga Alfie Kiara plutôt ah regardez c'est très beau voilà et puis ça te va. Merci. Belle chérie. Ça fait un peu peintre français. Voilà. Oui, c'est tonton cassé. Tonton Kalidou, cassé. Voilà, cassé. lui c'est un style comme ça donc ça fait style béret. Ouais. Alors la prochaine fois ce sera le mbaxane de Pape Cheikh. mu ngoog alors loolu Sénégal la xew bu ñu demee bitim réew avec les créateurs on se rend compte tout le temps de yi ñuy defar souvent dafay dem est-ce que sañ naa wax ni extravagance wala dafay dem ci lu ëpp souvent extravagance quand tu ne connais pas ça comme moi tu as tendance à les traiter de fou. excentricité Pape Cheikh ak audace loolu la ñuy demee surtout bu fekkee prêt-à-porter sax encore ça va parce que li ñuy ñaw dañ koy ñaw pour nit yi dugal ko ci boutique yi multiplier ko jënd ko pour sol ko mais fashion week haute couture moom créativité la ñuy wane ku ci nekk wane sa excentricité da ngay defar loo xam ne kenn defaru ko bii ñuy passé c'était du 25 au 29 janvier à Paris donc stylistes yi wanewaat nañ seen graine de folie comme d'habitude mun nañ xool photo yi parce que dañu indiwaat cuissard en vinyle cuissard yi nga xamante ne ci Pretty Woman nga ko gëjoon a gisee c'est-à-dire doo dox sax ci mbedd bi ba gis kenn ku ko sol ñoom moom la ñu indiwaat def nekk mooy nekk tendance ci printemps été 2015. D'accord cuissard la buy muur tànk non day dem ci. daal la en fait mais day yéeg ba ci kaw cuisse bi en fait. je sais pas ba xam seetaanoon nga Pretty Woman. non. Avec Julia Roberts. ku ma am ndey ku ma amul ndey amagul bëgg naa ñu def film bu mel noonu ba ma nekk ci ku ma amul ndey dina ma neex torop mais actuellement li lañ génnee bu ñu jógee foofu dafa am yeneen styliste yoo xam ne mooy voilette yi marié yi di sol. D'habitude ci mariage nga koy gis mais ñoom dañ ko jël solal ko seen modèle yëpp. Actuellement les gens se demandent est-ce que dañ koy adopté wala déedéet am na ñu ko def genre barrette am na ñu ko def genre béret comme mbaxane bii ngay def mais wàccee ko est-ce que di nga dox ba gis kenn ci mbedd mu adopté ko à voir en tout cas star yi commencé nañ ko podium yi styliste yëpp ko defar léegi nag dañuy xaar ba xam y a presque plus de règles bu weex bi en matière de mode pour mariage yu ñuul dañu koy gis souvent ci décès waaye voilà ak ay soirée de gala par exemple di nga gis kenn ku sol robam ñëw teg ko ci mais finalement léegi nit yi dañuy solu ci mbedd bi comme tous les jours booy liggéey teg ko après tendance boo xam ne nit yi dañuy xalaat est-ce que dañ koy adopté wala déedéet en tout cas à voir ñoom lancé nañ tendance c'est comme agencement ou couleur dafa mel ni xewatul maintenant les gens ils s'habillent comme ils veulent ak couleur bu leen neex en fait depuis color block bi mu xewee nga xam ne da ngay sol haut bu bleu pantalon bu rouge dàll yu vert nga xam ne couleur bu la neex téye sa sac bu bleu rosa bu orange ñoo génn voilà depuis bi mu génnee ba léegi ku ci nekk nu la neex nga koy defee mais man li ma jaaxal ci fashion week bi yëpp mooy bijou bii nii ñuy waaj a gis Pape Samba bu dee am nañu photo bi ci topp donc bijou bi dafa ñëw ba fii def barbe. bijou la. oui caq la caq c'est-à-dire fii la commencé ba ñëw ba ci sikkim bi. d'accord bijou bi. waaw da lay defaral genre sikkim en fait malheureusement on voit pas bien. mais mënuma comprendre lan moo poussé styliste pour mu defar lu mel nii. ak bu fekkee jigéen daf koy jënd pour takk ko lan moo lay neex ci bijou bi ba nga takk ko. defe naa dafa ñëw ba nii fii la yem. Okay. Donc comme ça genre c'est très bien. Ça t'empêche pas de parler. ma takk ko. de la empêcher nga wax. non ça t'empêche pas ci côté gémmiñ bi la yam genre daal moom dafa mel ni barbe lañ la defaral. peut-être que am na photo bu ci topp Conchita Wurst moo leen inspiré.
peut-être kii moo leen inspiré pour ñu def ko. peut-être je sais pas parce que kenn comprendrewul lan moo tax lan mooy utilité une manière de lui dire. j'aimerais que tu sois un homme. Mais c'est un collier ou est-ce que c'est pas des strass qui sont collés? C'est un collier, c'est un bijou qui commence là si nombril bi lay commencer. Ok. yéeg ba ci barbe. Ah ok. Ok. Parce que en maquillage artistique tu peux. Bijou barbe. Ou là le garçon fille Conchita Wurst. En Italie, il y a eu beaucoup de polémiques actuellement parce qu'il a été invité. Si, il est tout le temps invité dans tous les défilés, dans tous les événements. Donc c'est une personne qui fait le buzz actuellement. Peut-être que moom moo leen inspiré pour ñu defar collier bi. Donc Pape Samba bu fekkee photo yi ñu jëlee Facebook mujjee nañ ko récupérer parce que désolé de te l'avoir envoyé un peu tard Pape Samba yaay sama xarit parce que chaque mardi léegi dañuy def street style mooy style mbedd bi waa Facebook ñoo ñuy wan seen style léegi comme dañu ne mois de l'amour la xam naa moom moo poussé suñu internet bi envoyé ñu image bi c'est très beau j'ai tenu à partager ko c'est à la plage non c'est du sable lañ ko defaree nii suufu géej bi ba pare defar ay bougies te demande en mariage donc c'est pas Dani Ngom moom moo ñu envoyé c'est une très bonne idée donc bu fekkente ne ba ngeen demander seen jabar en mariage c'est très romantique mais ni ngeen koy defaree ba mu mel ni moom mooy jaaxal peut-être qu'il y a des spécialistes yu koy defar donc en tout cas merci Pape Dani Ngom bi moom hors compétition la nekkoon donc am nañu Chacha Ndaka moom photo mariage am la ñu envoyé carrément pour street style bi photo bi ci topp Fadel Seck en blanc la def moom nee na dafa ñëw rek def ni Pape Cheikh. ah oui des tenues robe waa sax. ñu ñuy robe lañ ko tuddee robe yi de ay robe yu rafet la. voilà donc moom def na robe. def na robe am nee robe bi na dafa xaw a cëkk parce que robe balaa riis buubu. pourtant am na benn tailleur bu ma ne Pape Cheikh ay robe lay sol tailleur. ça s'appelle robe en fait noonu lañ ko tuddee. ma ne ko solu robe xuloo naa ko ba sol. ça s'appelle robe effectivement. tonton tailleur donc moi je porte des robes tous les vendredis. te samay robe day buubu. su may dox dama koy téye boo dee yéeg escalier yi wala nga yéeg sa oto yenn saa yi sax fant bi xar. am na ñoo xamante ne dañu koy def dañu koy sol ba mel ni xale bu jigéen bu sol jupe naan nii. du corps lay doon. bon après comme on dit y a plus de règles en mode. y a plus de règles chacun fait ce qu'il veut donc moom ki ñu ko envoyé mi ngi tudd Fadel Seck il dit bijou man damaa def à la Pape Cheikh Diallo rek ak sama ay marakis yore sama kurus di sant yàlla nag. voilà 8 sur 10 pour lui. 8 sur 10 donc il y a une autre photo moom mi ngi tudd Sëy Pëpë Sëy waay. Tourbé Maray. C'est ça son nee na style. hi bijou voici mon style je suis nature comme DJ Boubs Lacoste def peew ak sama ay tag yu baax mooy lan. bon. rek yeewu leen jëm kanam yeneen émission matinale ah déedéet li mu ko egg. loolu doo ko àggali waa jarul àggali de jarul àggali de. merci en tout cas. donc am nañu beneen photo. c'est vrai que ça c'est du Boubs Boubs il s'habille un peu comme ça. Voilà, la porte il est souvent style. temps yi xewal na itam écharpe et tout. def pain yu sew yi ouais mais des fois mu def ay pain yu baax. ay pépin ouais yenn saa yi mu def donc ki ci topp mi ngi tudd Yacine Seck elle a pas commenté. mais juste dafa sol benn jean slim ou benn petite pochette. solu bi benn solu passe-partout la boo xam ne mun nga dem bureau mun nga dem anniversaire tu peux aller où tu veux pour. un peu à la voilà. bijou je trouve aussi. Je m'habille souvent comme ça qui a aussi donc c'est très tendance chez les filles dernière photo bi nekk compétition mi ngi tudd avant-dernière Max Wager moom tamit pain la def je pense combinaison le sol ak benn pull moom photo bi voilà ak bretelle am mi ngi ñu ko envoyé depuis Italie et il fait je vis en Italie mais j'aime bien votre émission Yeewu Leen damay daw jàng sax di ko seetaan boobu doxul nag et puis man gis naa tam booy yi xewal nañu lii au lieu ñu takk bretelle bi dañu koy wàcc mu ne put ci seen ndigg affaire de style à la Wally aussi. Wally Seck il le fait ouais. donc dernière photo bi nekk en compétition moo ngi tudd Tumango Mbalo moom benn bébé la ñu envoyé ak de jolies tresses. donc waaw amul femme forte xanaa. ah elle est belle. si pourtant fille c'est ça son style. très joli donc yéen style yi fi gis yëpp ban moo leen dàqal tey. parce que chaque jour elle la petite. on vote pour la fille nous tous. tout le monde elle est toute mimi. Voilà. Tumango Mbalo elle est très jolie donc ñaari photo hors compétition Pape Cheikh pour terminer. bu dee mun nañ gis photo yi Pape Samba mooy dernière photo yi. photo bi ñëw na keroog te ñëwaat na encore. bi beneen la beneen moromu meeram kooku man la kii àlla. ok genre d'ici quelques non ki ñëw keroog Mado la woon non. c'était ça le message. oui la vieille je me rappelle. bii nii yow la en fait en réalité. voilà su ma dimbali maquillage ak yooyu sunu kër boo leen gisee. ak jaal bi. c'est moi lii nii ay bañu poosé la donc sama sutura la ñu xaar pour pour terminer Magor Touré moo ñu envoyé photo bi hors compétition nga xam ne moom mënuma ko dugal fenn. waaw last photo bi Pape Samba mu jeex. c'est quoi.
ça c'est à la Kouthia. bu muy bëre. un coup de gris xanaa li mooy waajalal sa combat. man fi lay Kouthia di bëre la. je rappelle que photo yëpp seen ay borom ñooñu koy yónnee directement ah donc pour autorisation wane ay photo télé et tout ça comme yeewu leen affaire de famille la c'est-à-dire ni Facebook nekkee réseau social yeewu leen itam c'est un réseau social. c'est-à-dire mag ñi dañ ciy gis seen bopp xale yi gis ci seen bopp ñi bëgg yëfi tubaab gis ci seen bopp ñi ngéwee la comme man gis ci seen bopp ñi nekk ci digg bi ngéweeloo tubaaboo wolofoo tubaaboo gis ci seen bopp moo tax du may bëgg di wax ak kii xool xaaju yeewu leen bëgg naa di tontu ki nga xam ne day xool 7 heures ba 10 heures kooku laay mën a waxal ndax kookoy suivre dérouler émission bi A ba Z donc ñi coppati as lëf ci émission bi di ci wax bëgguma ñooñu voilà ki may bëgg a waxal mooy ki koy suivre 7 heures ba 10 heures parce que melting pot la et nous on parle et de tout et de rien. C'est les chroniques. Voilà ça il faut que je le rappelle tous les matins parce que émission bu amee nii polémique musuma koo gis. c'est-à-dire ñun ak jàkkaarloo sax bon ñoo raw jàkkaarloo c'est vrai après jàkkaarloo mu ngi ñuy bëgg a raw nii. Alors j'ai vu des télévisions créer des matinales ndax yeewu leen. J'ai vu des télévisions créer des programmes ndax yeewu leen. J'ai vu des gens commenter comme ils veulent ndax yeewu leen. Alors yooyu yëpp dañu koy sant yàlla parce que tey bu émission bi nekkee leader ba saf ñëpp c'est grâce à vous moo tax ñu ne yeewu leen véritable réseau social la ñoo raw Facebook. Voilà n'est-ce pas une phrase d'amour ci suñu livre bu ndaw bi ginnaaw woy bi lan lay nekk tey ak Bijou. Alors suñu phrase d'amour fii ba 14 février chaque jour ñu indi leen benn suñu mini livre bi. Cette phrase elle dit c'est peut-être ça l'amour, un visage autour de soi qui se multiplie alors qu'on est seul. waay cay mbëggeel. tekkil ñu ko. maanaam boo bëggee nit même bu fi nekkul sax kanamam moo lay. d'accord da nga koy xalaat foo toll da nga koy am ci sa yaram. voilà même quand tu es seul. t'es pas seul. j'étais dans tout mon corps. xanaa mbëggeel mooy wata bombata. kon bombata. allez ki ñuy ñëw fekk si léegi nag Babacar Seck la tudd ngeen tàcc ko il va nous rejoindre moom nag ndaanaan la lu tax loxo yi dafa saf ci tëgg bu la bàkkalee itam nga kontaan yàgg na accompagner ay artistes yu bëri ànd na ak Youssou Ndour ànd na ak Viviane liggéey na ak Jolof Band bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy base Jolof Band xeetu studio bu ne dugg na fa ànd na ak Kiné Lam ànd na ak waykat yi nekk Sénégal yëpp alors moom Babacar Seck ñu ngi lay nuyu Babacar. waaye maa ngi lay fay Pape. sànq ba tey ñu ngi wax ci style ah mais yow sa style depuis un moment da nga def. waaw gis nga. ñu xool ñuy def waaw. mu ngi nii très bien. waaw. yow de bu ñu platine dama ànd ak sama jigéen. waaw Pape. Babacar ana sabar yi. yëpp a ngi ne. xam nga man ay sabar daf may tey 9 defal sabar laa indi tey. xam nga bee 6 la woon. waaw mais tey 9 laa indi. juróom-ñeenti sabar. barke noo ko faram fàccee ñaata cóol ak ñaata mbëng-mbëng ak ñaata tunguni. en tout cas ñaari tunguni ngi ci. am na ñaari tunguni. ñetti mbëng-mbëng. ñetti mbëng-mbëng. ñetti cóol. ñetti cóol. ak ñaari ndeer. mbaa cóol mi boo ñëwee di nga rocc benn. non peek dama koy béyee xel. damaa bëgg xale yi dërale tuuti rek. parce que bisu bee passé moom xaw na fi teg. waaw xam nga keroog dafa sóob. waaw tey damaa bëgg mu dërale. non Madonna keroog daa xaw a kii rek mais tey ma yëngal ko. tey day dërale Babacar kontaan nañu si ñi nga ñu seetsee. alors boobu ban la bi nekk ci wet gi noonu mbëng-mbëng la wala tungu ni ma xool bi indi. kii mooy cool. alma cool yëkkatil ko ca kaw. Xaadimal Mustafa damm naa peeg ba. kii mooy cool. dugal ko dugalaat ko. waaw non damoo ko da nga ko rocci rek. rocci ana peeg bi. mu ngi noonu roofaatal. lii mooy peeg. peega ngo pour qui a qui me fait tout le temps mais c'est quoi peeg ah. mais Pape Cheikh xaaral avant nga koy roof. waaw xeeñcul lan moo la ciy xeeñ. deru. non. ma xëy. diwtiir. diwtiir. waaw. ndax man samay sabar balaa ma koo foor dama koy diw ba mu tooy. da nga koy tooyal ba pare pour mën ko ci dugal non ci biir laay diw. ndax mooy tax bant bi dund. loo koy diw tiir son bi neex tiir. tiiru lii de xanaa boo ko dugalee ci soos mu nekk suppu kànja. maa la wax waaw parce que lii moom dañ ko war a fonk daal. waaw cool lii suñu cosaan la sabar moom dañ ko war a jox gëddëm. dafa war a yow da nga rafet cee juddu. taaru. waaw maa la wax lii. voilà jógoo mbéy benn yoon de. waaw mu. déedéet lamb jaa nga mbéy. lépp nga mbéy. fas yaa nga mbéy. maa la wax lii man sax maa nga mbéy. yow fi mu ne buubaak. laa ilaaha illa ñoom Madoog Bisoog. mais lan moo tax. kii lan moo tax ñun ñëpp a nga mbéy. ana bu gàtt bi xanaa tungu ni la. mu nga ne. ma xool ko. mu ngi nii. yee. tungu ne ngi noonu. waaye moom amul peeg. waaw parce que xam nga lii. waaw léegi maanaam jamono day dox. waaw
lii dafa noppale si booy dem tournée. est-ce que xam nga ni xale yi di amee poupée. waaw damaa bëgg ñu may ma benn mbëng-mbëng ma koy nelawee. moo yoon naa la may mbëng may la cool may la ndeer. parce que nit ki li mu bëgg. mën na koo fanaanoo. maa la wax li ba fanaan ak benn ndeer rek. jeex na wala nga may ma yëpp. yow yi xeetu sabara am. ca sabar dafa am cool. am na cool. mbëng. ndeer. tungune. gorongu mbabas. ban moo ci naan tarangañ. tarangañ li bi koy maanaam. bu teng bi ndeer dina teng. gorongu mbabas dina teng. par exemple cool bi bu ma neexoon ma def ko gorong. bi maanaam li tax doonut gorong. waaw amul ay mees. comme ni ñuy accordé guitare. voilà bii noonu ngeen di accordé seeni sabar. maa la wax lii. man de tarangañ gi intéressé na ma lool. tarangañ tey nga doyal si sëg. mais pour mu def tarangañ il faut que mu teng. foog mu teng. waaye nag pour mu def tarangañ boo xam ne lu neex a dégg la. waaw sabar gi mën na teng. mën na neex. loxo la nag. d'accord waaw alors ci ñoom ñëpp ban moo ci naan rëjëgëj bu bokkul ak tarangañ. waaw mooy mbëmbëg rek. war a mbax yow ba léegi yaa ngi ci mbalax. dégg lii yaa ngi ne tarangañ ne wura de géej waaw yow xam nga loo bëgg a wax. da nga bëgg a wax ne wara sa xiit bii la koy def. bi ma raw sa xiit. maa la wax lii. waaw ban moo ciy daaneel nag gin caa. ñoom ñëppay daaneel waaw. waaw bii moom nu mu tudd. kii yee xiin. xiin la xiin a ngoog. waaw maa la wax li jox ko. waaye sabara bëri façon. kii xiinu Baay Faal. bii xiin la. déggoo. waaw mais xiin moom dafa diis en fait. waaw parce que kii li maanaam Pape Cheikh. waaw xiin. cosaan la dafa yàgg. sunu maam yi bu ñu mësaan di woote si penc. wala ñu yéene benn affaire bëgg rapidement nit ñi jot ci. kii rek la ñuy gàll. ok parce que gis naa Youssou Ndour pour mu fësal ni communication dafa manqué léegi. sabar gi mu wane ci benn clipam dafa faq. waaw loolu la. donc moyen de communication la musa nekk. maa la wax li ba pare sabar bu fëq mbóot la. d'accord waaw léegi lan mooy expliquer bu njëkkoon te pourtant.